الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن يجد وليا مرشدا وأصلي وأسلم على النبي المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه الغر الميامين الذين آمنوا به ونصروه وعزروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته يقول سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون mbokk jullit yi ginnaaw biñ leen nuyoo ziyaar leen ci bisu àjjuma bi di ñaan suñ borom subhanahu wa ta'ala lépp loo xam ne jaamu nañ ko ci wala ñaan ko mu nangul ñu ko mbokk jullit yi suñu xutba tey mi ngi jëm ci fiqhu taysir wa raf'il haraj muy jàppandi gi nga xam ne ak yomb gi nga xam ne lislaam yomb na ko nga xam ne lépp loo xamante ni nit àttanu ko rek soo ko defee yaa ko boole ci lislaam waaye lislaam tegu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne bu'istu bil hanifiyati samha mu ne yàlla daf maa yónni ci xanifiya mooy lan mooy wéetal yàlla gu sell as samha boo xam ne dafa yomb laa yukallifu llahu nafsan illa wusaaha suñ borom subhanahu wa ta'ala wax ne maa ja'ala alaykum fi diin min xaraj man de yàlla teguma leen benn coono ci diine te dañ ko xam insha allah ci biir xutba bi te loolu bi mu koy wax mooy bi nga xamante ni indil nañu aaya bi wax ci njàpp ak ci tiim beneen bi ci des mu ne yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra nga xam ne bi muy wax koor ak ku mënta woor ni ngay doge yooyu yépp mu teg ci ne loolu lépp nag teewul man yàlla bëggaluma leen loo xam ne coona la ndaxte gis nga woor sax su fekkee mënoo ko daf lay wax ne la fa iddatun min ayamin uxar kon yàlla duñu teg coona mukk moo tax benn boroom xam-xam bu mag bu ñu wax imam Shaatibi day wax ne soo dajalee aay yooyu yépp di wax ci yombal ak ñàkk coona da nga ciy jële benn règle bi mooy lan ndekete ñàkk coona ak yombal jublu la ci jubluwaayu lislaam yi nga xam ne moom la jublu boroom kër gi di maam Cheikh Ahmadul Kabir daf daan wax naan wala ci téereem bi ñuy wax Fathul Azim day wax ne fa da uxayya ma ta'assara wa baadiran lillazi tayassara mu ne yow sama mbokk bàyyil li jafe te nga gaaw dem def li nga xamante ni moo yomb kon soo xoolee yomb googu wax naa leen ci aaya yi doon wax ci jàpp ak tiim la waaye nit ñi ñoom dafa mel ne yàlla da leen a yombal ñu bëgg a jafeel seen bopp masalan tiim suñ ko jëlee ruxsa mooy permission ci koo xam ne amul ndox wala mënoo jëfandikoo ndox waaye léegi da ngay gis ñenn ñi tiim dañ ciy teg ay conditions yoo xam ne dem jàpp ji sax da koy gën a yomb kon dafa mel ne dafa bàyyi la ko taxoon a jug kon benn boroom xam-xam bu mag bu ñuy wax Sufyaan as-Sawri daf daan wax ne al fiqhu ruxsatun min thiqa amma tashaddudu fa yuxsinuhu kullu ahad nee na xam-xam dëgg fiq dëgg-dëgg mooy koo xam ne da nga mën a wutal nit ñi ay génn waaye suñ duggee ci loo xam ne waruñu cee dugg waaye dafa xaraam di taral rek nee na loolu ñépp a ko man ndax loolu laajawul benn coona lu ñëw rek nga xaraamal ko wala nga kii ko kon dafa am ay saxaaba yoo xam ne benn bis dañoo mas a ñëw ci kër yonant bi sallallahu alayhi wa sallam mel ne ku koy gëstu di ko espionné ba xam moom lan lay def ci ay jaamu yàlla biir këram biñ laajee soxnaam yi wax leen li muy def ci biir kër gi ñoom ñooñu ñu gis ne loolu dafa tuuti par rapport ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ne ñoom de duñ def loolu daan woor te duñ dog daan nelaw te duñ maam daan guddi gi daan ko julli te duñ nelaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu déggee loolu dafa génn ci ñoom ci mbooloo mi ne leen dégg naa ñi nga xam ne ñëw nañ sama kër wax lii ak lii waaye maa leen gën a ragal yàlla te maa leen ko gën a xam te man damay woor di dog di nelaw di julli di def lu mu mënti doon te loolu mooy sama sunna képp koo xam ne nag sama sunna neexu la xamal ne yow bokkoo ci man
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mas a dugg ci néegu Aïcha radiyallahu anha fekk fa benn jigéen joo xam ne wala mu nekk ci jàkka ji takk boppam ndax lan pour suy julli guddi gi su demee bay nelaw rek buum gi kiyaat ko mu bañ a nelaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam xool ko ba mu yàgg mu ne ko iklafu min al a'mali la ma tutiquun fa inna allaha la yamallu hatta tamallu dee leen teg seen bopp ay jëf yoo xam ne àttan ngeen ko ndax yàlla du tàyyi mukk yéenay tàyyi mooy xattaa googu soo demee ci ñiy firi xadis duñ ko firee yàlla day tàyyi waaye xëy na yéen su ngeen tàyyee yàlla moom du tàyyi am na nag ñoo xam ne musaakala lay doon. ku ñuy wax Muaz ibnu Jabal daf daan julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam après mu dem fa mu dëkk jiite leen benn bis mu leen di jiite am benn waay boo xam ne dafa jóge ca toolam bi mu fa jógee sonn loolu bi mu ñëwee fekk Muaz bi mu leen di jiite julli gi gudd lool waa ji jekki-jekki rocceeku àggaleel julli boppam nit ñi naan kii naafeq la li tax muy def lii waa ji dem jàmbat ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi mu wooyee Muaz daf ne ko afattaanun anta ya Muaz yow Muaz da ngay fitnaal nit ñi inna fiikum munaffirin am na ñoo xamante ne dañuy dawal nit ñi diine mu ne man amma bin naas soo jiitee nit ñi fal yu xaffif na nga ko woyefal parce que ñi ngay jiite ku feebar a ngi ci marid wa daif ku feebar a ngi ci wasal xaaja ak koo xam ne dafa am aajo joo xam ne da ko war a doxi am benn waay bu ñuy wax Damaam ibnu Saalaba dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge ca àll ba xam ngeen ñaari arab yi ñi daan jëkk ci àll ba la ñuy ñeme ñi dëkk ci biir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawuñu ko ñeme mu ne ko ana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko ma nga ne mu ne ko yow yaa ne yàllaa la yónni mu ne ko waaw mu ne ko yaa wax juróomi julli mu ne ko waaw yaa wax azaka mu ne ko waaw yaa wax koor mu ne ko waaw yaa wax aj mu ne ko waaw waa ji ne ko duma ci yokk duma ci wàññi dugg naa sa diine ji waaye li nga ma wax duma ci yokk duma ma ci wàññi mu wannee gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne aflaha wa abihi in sadaqa waat naa ci yàlla kii su defee lii ma ko wax dana dugg àjjana. beneen bi gën a yéeme dafa am benn waay boo xam ne weeru koor xam nga weeru koor ku ci joteeg sa soxna da ngay def kafaara waa ji ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko halaktu wa ahlaktu alkunaa de mu ne ko lu la alak mu ne ko damaa jaxasoog sama soxna ci weeru koor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wooral ñaari weer kon waa ji xool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu yàgg mu ne ko ku mënta woor benn fan nan lay woore ñaari weer kon li ma dal damay dalaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko léegi kon da ngay goreel jaam mu ne ko man sama doq gii rek laa moom oo mu benn jaam bu may goreel mu ne ko léegi da ngay sarxe sittiina miskinan juróom benn fukki miskin waa ji ne ko man Madina gii fam tàmbalee ba ci kii maa ci gën a pauvre est-ce que naa jël dem di sarax koo xam ne man maa ko gën a pauvre yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko toogal mu toog ba mu yàgg am ñu fa indi sarax mu ne ko jël ko nga sarxe ko waa ji ne ko damay dem koo xam ne man moo ma ëpp xaalis ma koy sarax yonent bi de reer ba mu yàgg ne ko kon jël ko nga sarax ko sa bopp gis ngeen kon yombal googu yonent bi sallallahu alayhi wasallam def am na benn xeex bu ñuy wax gazwatu zaati salaasil xeex boobu ki ko jiite woon mooy Amr ibn al-As dafa amee woon janaaba xam ku amee janaaba da ngay sangu farata waaye moom dafa amoon feebar boo xam ne soo sangee farata mën na koo lor mu dem jàpp wala mu tiim julli ci bi mu wàññeekoo nit ñi gaaw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko wax ne ko ñun est-ce que suñ julli gi baax na moom moo ñu jiite te dafa tiim yonent bi sallallahu alayhi wasallam woo ko ne ko li tax nga def loolu mu ne ko man kat damaa jàng li yàlla wax wala tulqu bi aydikum ila tahluka wala taqtulu anfusakum yàlla daf ne bu leen rey seen bopp bu leen alak seen bopp yonent bi ree ne ko ni nga def noonu la kon gis ngeen yombal googu nim ci amee am na benn waay tamit bu mas a dem ci benn xeex bi mu demee ci xeex bi ñu jam ko mu laaj ñi àndaloon ne leen damay jàpp wala lu may def wala damay sangu te amee naa janaaba ñu ne ko da ngay sangu kii moom amul ruxsa mu def ko farfaatu bi ñu wàññee ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ne leen yéen a ko rey da ngeen a waroon a laaj bi ngeen xamul innama dawaa'ul ayyi as-su'al kon gis nga diine l'islam noonu nga xamante ni moom la yombe da ngay gis yenn nit ñoo xam ne surtout ci wàllu laab dañ ciy sonal seen bopp lu mat fanweeri minute mën nañ koo def ci wanag wi ku nekk ñu laaj la est-ce que lii toj na njàpp lii toj njàpp kooku waswaas la man kooku ku ñëw di ma laaj du ma ne la demal ci borom xam-xamu diine bi mais ci psychiatre bi ki nga xam ne day faj ku wérul Abu Hanifa dafa am ku mas a ñëw ne ko man de damay am waswaas damay jiixi jaaxa su ma jàppoo ba pare mu ne ko bàyyil julli mu ne ko man may wax ak yow jàpp nga naan ma bàyyil julli mu ne ko lu tax ma wax la ko mooy yow wéroo te ku wérul kenn tegu ko jëf parce que am na yoo xamante nii du maanaam nit ku kii wér du ko def yenn waswaas yi nga xamante nii day ëpp bokk na ci yi nga xamante ne ay mazahir la ay aspect yoo xam ne day wanal ne taral mooy bëri laaj
soo ñëwee ci borom xam-xam mu laaj ko mu tontu la yenn xóotal yu ëpp yi soo ko defee rek da ngay indi sa bopp problème. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mas a taxaw ni yéen nit ñi dem leen aji noppi benn waaye ne ko est-ce que at mu jot la ñuy aj yonent bi xaw a mer ne ko bàyyi leen lu ma leen waxul ngeen ma koy laaj li loroon ñi leen jiitu woon mooy bëri laaj ak wuuteeg seeni yonant gis nga waa bani Israil bi leen yàlla waxee ne leen inna allaha ya'murukum an tasbahu baqara mooy bañ rayante ñu jiiñante ko yàlla ne leen dem leen rey ab nag gis nga suñ demoon rek ay rey nag bu nekk dana baax waaye dañ faa nekk di taral maa law nu xa couleur ba nan la mel nangam lu nekk ñu wax ko su ko defee moo tax Ibnu Abbas day wax ne dañoo taral moo tax yàlla taral leen waaye suñ demoon rey benn nag rek daf leen di doy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne inna ashadda annaasi jurman man sa'ala an mas'alatin lam tuharram fa hurrimat bi sababi mas'alatin nee na ki ëpp nit ñi bàkkaar mooy koo xam ne dafa laaj loo xam ne kenn araamalu ko waaye laajam baa xam moo tax ñu araamal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa taxaw benn jour di wax am ku koy laaj koo xam ne lu nekk mu laaj ko ba arabi bi laaj ko ne ko kan mooy sama papa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa ma laaj de ki ñuy wax ne mooy sa papa du sa papa keneen mooy sa papa mooy aaya bi wax naan laa tusalu an ashyaa in tubda lakum tasukum ibadallah aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iri alhamdulillah wahda summa salaatu wassalaam ala man la nabiyya ba'd ñu ci xutba ñaareel bi ñu wax tamit ci yenn yoo xam ne dana waral ñenn ñi di taral mooy lan da ngay gis koo xam ne nee na boroom xam-xam la waaye day araamal dara ci benn xadis kese bu mu dajale nit bala ngay xaraamal wala ngay daganal da ngaa war a dajale xadis yeeg aay yi wax ci buntu boobu yépp ngay soog a indi àtte dafa am benn boroom xam-xam bu ñuy wax Abu Ali al-Farisi day wax ne alquran soo koy jàng da ngaa war a mel ne kuy jàng benn texte ndax léeg-léeg alquran lenn li day nekk fële nga dem tontoom nekk ca beneen aaya masalan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko waa Xuraysh di jiiñ naan ko dafa wérul yaa ayyuhal lazi nuzila alayhi zikr innaka la majnun lañ ko wax ne ko da ngaa wérul gis nga tontu ba ñëwewul ca suratul xijr googu de mais daa dem ba ca suratul xalam fa la ko tontoon nuun wal xalam wa ma yasturuun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun kon sooy jàng alquran da ngay jàpp ne lenn la waaye laal fee bàyyi fee rek mooy indi taral gis nga am na benn xadis masalan ñiy wax ne nit wërta sol lu weesu yeelam bi ci suuf gàttal sa yére xadis boobu day wax ne lu weesu yeel bi rek ci safara la jëm ñenn ñi xadis boobu kese la ñuy jël pour xaraamal waaye gis nga soo xoolee xadis yi am na beneen xadis boo xam ne day wax ne yàlla du xool ki nga xam ne day buubu ay yéreem ngir puukare kon li tax muy wax mooy puukare moo tax Abubakrin Siddiq mas naa sol yére yi muy buubu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ci gannaawam waaye bi mu ko solee Abubakrin geestu gis yonent bi daf ne ko yow bokkoo ci ñi koy sol ngir puukare kon bala ngay wax loolu da ngaa war a xool xadis yëpp dajale ko am na beneen xadis boo xam ne ci la ñu mujjee waa Aïcha radiyallahu anha dafa dégg ku ñuy wax Ibnu Omar ab saxaaba la mu ne innal mayyita la yu'azzabu bi bukaa'il hayy mu ne nit ki su faatoo ñu koy jooy dañ koy mbugal ci bàmmeelam Aïcha bi mu ko déggee ne man de xadis boobu yaakaar naa Ibnu Omar da cee juum parce que yàlla dafa wax ne laa taziru waazira wizra uxra kenn du jël sa bàkkaaru moroom te moom deful dara moo tax imaam Malik gis nga ni mu amee fiq dafa boole li Ibnu Omar wax ak li Aïcha wax mu ne kon bala ñu koy mbugal mooy jooy yoo xam ne moom moo ko dénkaane woon avant muy faatu ne nañ ma jooy te arab yi dañ daan def noonu ibadallah inna allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun qumu ila salati